yéen a nga ca léegi leer na nañu Barthélémy Dias moo jiite liste nationale sàmm sa kàddu ci élection législative yi la Ousmane Sonko jiital Pastef jiite liste nationale Pastef ci élection yi la problème yaa ngi démarré de bés bi le journée ñoom ñaari doomi ndey kay di Ousmane Sonko Barthélémy Dias seen rek daal du mën a ñàkk mukk la lay wax nii déedéet ndax defante gi daal door na ci ñaari coalition yi la ñu xam nag fii ak élection yu dëgmal ci Sénégal gi la lan mooy doon taxawaayu askanu Sénégal ci ñaari doomi pénénaar yi la Vox Populi Ousmane Sonko kay mooy tête de liste Pastef Barthélémy Dias doon tête de liste nationale sàmm sa kàddu Amadou Ba doon tête de liste nationale jàmm ak njëriñ ci mboolem département yi ci réewum Sénégal plan Déthié Fall la ñu dekkil ndax ci intercoalition takku wàllu sàmm sa kàddu jàmm ak njëriñ daal la ñu jëm maanaam ci kaw gàttal ci mboolem département yi ci réewum Sénégal ñoom coalition yi lee ñoo nar a ànd ci élection législative yi lee donte ku nekk day des ak sa liste nationale Cheikh Tidiane Youm ci Vox Populi ne suñu bëgg-bëgg dëgg daal ñun waa sàmm sa kàddu ak intercoalition bi ñu samp ci élection yi lee mooy instaurer équilibre wala boog am majorité gu rëy ci assemblée nationale bi lee ay définitive du ñu ragal lu ñu benn yoon ci intercoalition bi gars yi bëgg samp ci Sénégal jëm ci élection législative yi lee ndax nag ñoo xam ne ay 1% ak 2% la ñu dajale te loolu daal terewuñu nelaw déedéet yëgle kaay bi ne investiture yi kay moo xar ñaar toj parti yi ak coalition yi rawatina coalition jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba ndax am na responsable yu bëri yu AFP yu ñu ne ñoom ñëpp tekki nañ seen ndomba tànk wane ginnaaw génn lii GP quotidien ne Moustapha Niasse kay ñàkk na baatam ak i ponkal dëgg ci parti bi le ndax docteur Malick Diop bàyyi na AFP Zator Mbaye bàyyi na AFP Omar Niass bàyyi na AFP Daouda Ba bàyyi na AFP yëgle kaay bi ne ñoom ñëpp tekki nañ seen ndomba tànk ba noppi wan ginnaaw Moustapha Niasse ginnaaw li am ci investiture yi daal te neexu leen doy na war les économies ñettam ngandam coalition li nekk ci opposition bu Sénégal que ñoo samp intercoalition triple XL ngir dem ci élection législative yi ci mboolem département yi ci Sénégal ndax Macky Karim ak ñu ñu àndal Amadou Ba ak ñu mu àndal ci jàmm ak njëriñ Khalifa Sall Serigne Moustapha Sy ak ñu ñu àndal ci sàmm sa kàddu ñoom ñëpp ñoo boole seen doole ci mboolem département yi ci Sénégal fas yéene taxaw tem jàkkaarloog Pastef bu Ousmane Sonko donte coalition bu nekk day des ak listam ci national bi l'info ne raag bi kay diggante Ousmane Sonko Barthélémy Dias daal du mën a ñàkk déedéet ndax ñoom ñaari doomi day daal faw ñu laale ci élection législative yi la ndax ku ne ci ñoom moo jiite ci liste coalition yëgle kaay bi ne ginnaaw lu jege juróom fukki parti coalition yoo xam ne bindi woon nañu ci direction générale des élections lu toll ci fanweeri parti daal ñoo déposé seen dossier yëgle kaay bi ne li gën a doy waar ci biir nag mooy mandataire liste AG jot na bu maître Moussa Diop daal daw ak document yi ndax waa ji ba tey daal kenn gisu ko lii nag moo merle wu futu maître Moussa Diop boobu dankaaf waa ji du Boubacar Camara ba noppi ne dina jël plainte fekk ko sour soo ne ça va saigner ci élection législative yi la ndax kenn fas yéenewul may dara sa morom le quotidien ne diggante kay alliance ak retrouvailles yi ak recomposition politique bi ak schéma yi samp ci coalition yi la li kay moo fës loolu ci élection législative yu 17 novembre yi la bu ak tune waxtu woowu kay parti yaa ngay xar ñaar laa lay wax nii ndax Abdoulaye Diouf Sarr boo saaga dina tekk ndomal tàngam ci APR génn ndaxte nee na lu mu jiituwul liste bi ci département bu Ndakaaru daal la mun a suro wanaasu waxtu woowu docteur Malick Diop ak Zator Mbaye ñoom ñëpp génn AFP ndax position bu ñu leen teg ci liste yi daal moo leen neexul l'observateur ne partage siège ci kay ci investiture yi ci élection législative yi la ci département bu Ndakaaru ak ci bët gànnaaru Sénégal kay moo féewale xar ñaar coalition jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba ñu ne déet na waaye malaise dëgg nag am ci AFP ndax Abdoulaye Diouf Sarr daal boo sàgga dina tegg ndombal tànkam waxtu woowu docteur Malick Diop ak Zator Mbaye ak ñeneen ñu àndal ci waa AFP ñoom ñëpp war ginnaaw parti Moustapha Niasse bile bés bi la journée jamono jooju Doudou Wade dàq nañ ko PDS Tafsir Thioye dàq nañ ko PDS Sayer Gueye dàq nañ ko PDS Awa Abdoul Ba dàq nañ ko PDS ñoom ñi ñu dàqee nag nee nañu daal Karim Wade mooy traître bi gën a mag ci histoire politique bu Sénégal ndaxte ginnaaw coow li lépp lu ji njaag daal mooma laas ne investiture yi kay moo xar ñaar toj parti coalition yi ci géew politique bu Sénégal jëm ci élection législative yi la waxtu woo xam ne kon Karim Wade dàq na Doudou Wade ak i naataangoom yu bëri ci parti démocratique sénégalais loolu tax ba gars yi wëlbatiku nag ne ko yow Karim Wade daal traître dëgg nga ndax daal fayoon naat bi xoromam déedéet docteur Malick Diop Zator Mbaye ak ay responsable yu AFP ñoom ñëpp tekk te ndomal tànk ci AFP mandataire AG jot na bu parti maître Moussa Diop daw ak document yu parti bi ba tax gars yi démb déposé wu seen document yi ngir bokk ci jongante yi bés bi le jour sur quotidien enquête ak GP quotidien ne prorogation jëm ci datu dépôt yi daal du am ndax ministre bi nag ginnaaw bu mu nangoo sax mbiri ay kilifaam nag dañoo lànk bu bokk li daal du ci dal ñu dal ci Vox Populi fekk fa jiite CDC Fadilou Keita mu def ay révélation yu doy waar yoo xam ne fësal na ko benn par benn yor yoone kaa ne Fadilou Keita kay lu mu wax daal ëpp na waar ndaxte nee na moom jiital CDC Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr ñoo détourné ba noppi jaay oto yoo xamante ni kon dañ ko may état bu Sénégal ñu wëlbati ko jaay ko nguur gi loolee lépp bu nga xaymaa ëpp na 7 milliards suñu koppar ay waay li tamit mbaa jàmm la l'info ne ginnaaw tuuma yi nag Ahmed Khalifa Niass daal weddi na ko ba noppi nag ne dàqul jël plainte teg ko ci kaw njiital CDC Fadilou Keita libération lu ëpp fanweeri milliards ak ñeent ay fraude douanière yoo xam ne kon Sénégal India lañ ci tudd moo kalaate ci réewum Sénégal yëgle kaay bi ne DG Sénégal India nag waxtu wi kenn tegu koy gët ndax daa daw wala boog daal làqatu lu ci mënta am daal gisuñu ko looloo tax ba douane bu Sénégal saisir justice yoon bu Sénégal ngir mboole mu amel bu Sénégal India lépp ñu teg ci loxo les économistes Cheikh Djiba ministre des finances ginnaaw coow li ne cour ci réewum Sénégal daal dellusi na ci réew mi te waxtu wi kon askanu Sénégal gépp nga toog jonkon di ko xaar ngir mu di leeral ci kàddu Ousmane Sonko yi lée ak ñi mu àndal ginnaaw seen jàkkaarloo taskatu xabaar yi ay bés bi ñu génn Tribune yéene kaay ne en tout cas
combat nga yëg nga ñàkk yëg Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp ñoom ñëpp nee nañu koy waxtu li ñuy sàkku mooy Cheikh Diba tekki ndombal tànkam ginnaaw tumb yi nga xamante ne daal Ousmane Sonko wax na ko laas ne jigéenu réew mi coono dëgg la ñu dund ci delta du Saloum te seen coono foog na trek weesu na ko Walf Fadjri ne ginnaaw nag jafe-jafe yi gàllankoor askanu Sénégal jëm ci dundu gu seer gi ñàkkum xëy gi ak chômage bi takkarnaas ci Sénégal li nag moo ëllëtu goxtu ci syndicaliste yi ba ñoom ñëpp jël ko def seen combat l'observateur ni musiba dëgg nag moom ci Koumpentoum ndax benn xale bu jigéen bu am ñaar fukki at moom ak benn doom bu am benn at ñoo daanu dee ci benn teen mais da ngay seet loolu rek. revue de presse bi ñoo ngi ciy ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu yàlla baaxal la yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre tournée boobee bu jugee ci Sénégal réewu Gambie lay njëkk a dem fu ñu naan Sénégambia fa lay dal kon waa Gambie xaar leen ko foofee waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc googee ca Casablanca lay dal kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France nag bu fa demee ca Paris lay dal waaye nee na ma Bordeaux nag mënu ma faa ñàkk a dem ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne kon waa Allemagne waajal leen bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali ca capitale ba di Madrid nag lay dal waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne sëriñ Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal moom sëriñ Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool bokk na ci tawat yi sonal askan wi na ci hémorroïde ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax waaye sëriñ bi tamit yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar noobit yàlla may na ko ci sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraange ngi ci waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport wàllu passeport it yàlla may na ko ci lool waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar saafara boobee day maye xaalis bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko yàlla dëppale seeni mbir di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee moo xam WhatsApp la wala appel muy 78 475 27 82 numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju